صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني. Mon cœur est saturé de plaisir quand je bois l'eau pure et si légère Aquaterra, sponsor officiel de votre santé. Aquaterra moom lay naan fii lañu ko defaree ci réew mi ay doomu réew mi ñoo koy liggéey ndox daal du romb Aquaterra sell na neex na baax na yiw na dal na te it daf may dalal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من تين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون mbokki jullit yi mbokki taaliba yi mbokk yi nga xam ne yéenay topp seen bii di Nourou Darayni TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru safar weer wi nga xam te ci la Sëñ Tuubaa génn woon liggéeyam bu rëy boobu nga xam ne ci la lépp xewe ñu ngi leen ci ndokkeel te di leen di ziare mu mel ne seen émission jaar-jaari sëriñ bi tey nag ñu dalal jàmbaar koo xam ne kilifa la doon gëstukat di Seydina Alioune Diouf tey ñu fas yéene ànd ak moom ci émission bii di jaar-jaari sëriñ bi waaye nag mbokk yi tey jii émission bi ñu am ñu ko sponsorité muy Aquaterra ndox Aquaterra nga xam ni ndox la mu neex te sell te wóor ndox la moo xam ne daal képp ku ko bëgg rek incha allah màggal gi am na ay promotion yu neex yoo xam ne def na ko ci màggal gi. képp ku soxla numéro bi incha allah des na ko bàyyi ci suuf bu ko defee boo leen woowee rek incha allah foo mën a nekk ci Touba wala foo mën a nekk ci Sénégal incha allah des na la fekk livré la ko muy ndox mu neex moo xam ne ndox mu sell la ndox moo xam ne daal koo am ci màgg gi dana baax lool incha allah. tey kon émission jaar-jaari Sëñ Touba ki ñu sponsorité mooy Aquaterra di ndox mu neex di ndox mu sell kon Seydina Alioune ñu bàyyi la nga nuyoo bu ko defee ñu continuer waxtaan wi. waaw jërëjëf sëñ Ibrahima aousu billahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ila iqaa'i rabbukumul ilah wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsada asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare bu baax di ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa al xalifatul am li taifatil muridiya yàlla suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér ba mottali mboolem ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Seexul Xadim sëñ Ibrahima ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay di nuyu mboolem ku ñu bàyyi xel di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ne ci caméra bi xam naa kon ba kàddu gi ñëwaat rek. jërëjëf Seydina Alioune ci nuyoo yi am solo yi macha allah ngay jàmbaar di gëstukat ci yoonu murit moo waral ñu indi la fii fas yéene ànd yow lenn ci mayi sëriñ bi may yi nag daa yaatu bu ne mayi sëriñ bi yaakaar naa kenn ku ci nekk bu ci doon wax fii ba. adduna bi tukki du tax mu jeex ndax sëriñ bi yàlla da ko may loo xam ne du jeex maanaam sëriñ bi daa dugg ci biir yàlla moo tax ay mbiram du jeex teyam ju ne day gàccaal démb moo waral darajaam waxtu wu nekk rek day gën di yokk daraja ci taxalu wala sa tan xafit wa man naha minal wara xofdul xafit moo tax Sëriñ Tuubaa moom waxtu wu nekk rek Sëriñ Tuubaa ba newoon démb du bokk ak Sëriñ Tuubaa moom tey du nekkit Sëriñ Tuubaa suba waxtu wu nekk rek mbiram day gën a yokk tey nag Seydina Alioune ñu fas yéene waxtaane lenn ci may sëriñ bi
comme ni ma ko waxee sànq rek mooy daa yaatu waaye tey buñ bëggoon nga indil ñu ci lenn digganteem ak gaa yàlla yi maanaam sëriñ bi ak gaa yàlla yi seen diggante loolu lañ bëggoon question bi njëkk bi incha allah sëriñ bi ak gaa yàlla yi. jërëjëf sëñ Ibrahima ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax tey rafetlu question bi am na solo lool ndax comme ni ka xale yi waxee ñun moom Cheikh Ahmadou Bamba rek la ñuy topp mu doon koo xam ni comme ni nga laajee question bi ni sëñ Tuubaa demee gaa yàlla yi tey jii su ma jëloon ku mel na Cheikh Sidé Baba dëkkoon ca gànnaar tagg na sëñ Tuubaa ci wax ju yéeme ndax dafa ne ko fa rasulu law lam takkun bil Mustafa xutimat xul naa la anta rasul wasifu talix lakinna lahu xasanaatun kunna law xutimat yowmal jawaa bayna ahliku fi maxtaraxu giñ naa ci yàlla ni bu rasulullahi salallahu alayhi wa sallam doonul mujj ab yenant yow Sëriñ Tuubaa ab yenant ngay doon daan ni ko doonoo ab yenant de waaye yàlla suñu borom defal na la njëkk joo xam ni ak i baax ak i tedd nga ak i ngëneel yoo xam ni buñ koy wasaare woon ëllëg yowmal xiyaam benn yéefar lakk waxuma la ñu la yaakaar kon suñu borom da ko defaloon loo xam ni adduna sépp mën nañoo xaj jariñu ci koo xam ne la ko yàlla defal buñ koy wasaare woon ëllëg yowmal xiyaam ni nga fa garde benn yéefar du lakk waxul ak ñi nga xam dañ kaa yaakaar Cheikh Sidé yaa ko wax loolu Cheikh Sidé Baba moo ko wax loolu ndeysaan kon xanaa kooku kat mat naa topp mën naa bàyyi xel te Cheikh Sidé Baba moomu xam nga ni ku tolloon ci ay maqaamalu yu kawe ci diggante ak boromam ndax keroog bi ñu jëlee sëriñ bi fii te muy la waral màggal gi bi ñu jëlee sëriñ bi fii ci réew mi jël nañ ko ba noppi yóbbu ko Gabon mag ñi toog nañ fukki fan ak juróom yoo xam ne xamuñu fu sëñ bi nekk fukki fan ak juróom nga xam ni mujj nañ di bind ay leetar di nga yónnee ca gànnaar sa Sidiya di nga wax sëñ Tuubaa de jël woon nañ ko fi ca samedi ba jàll te ba léegi xamuñu fu mu nekk àndul ak kenn dulul bagage mi diis mu doon yor nga xam ni bagage yi lu mu diis moo ko ŋàbbal boppam kon sëñ bi mu génnee am na fukki fan ak juróom yoo xam ne kenn xamul ci lu mu nekk fukki fan ak juróom yoo xam kenn xamul ci lu mu nekk ndeysaan muy lu doy waar ba gannaaw gi tàggi woon nañ ko fi waaw tàggi woon nañ fi sëñ Tuubaa ba ni génn àdduna te nag yéen woon na maanaa ndax ku toog fukki fan ak juróom génn sa kër fukki fan ak juróom yoo xamuñu ci loo nekk te nga ànd ak say noonu yéen woon naa maanaa bu ñëwee sëñ Tuubaa génn àdduna ñu gëm ko dëgg la ndeke booba ndax sëñ Tuubaa lu yàlla narul ci moom rek ndax tawxiidam moo koy woon lu yàlla dogalul ci moom rek ndax ci ba mu nekkee ci tukkeem yooyu it am na ci jamono boo xam ni am na benn gendarme boo xam bokkoon na ci jël si woon sëriñ bi da doon def buñ demee ba yàgg rek ba noonu jege sëñ Tuubaa rek mu ñëw ni ko Mbàkke ku ñu wax Soosi Sow ni ko Mbàkke moom kon noonu bi jege na la te xam nga yéen a ji am ci yow muy jël sa bakkan rek ndax moom xawoon naa am tuuti yërmande sëriñ bi waaye li sëriñ bi tontu mooy yàlla mu lulul teewe bis bi ñu debar ab diir mu dabar sëñ bi waxal ko sëñ bi wax ka la ko waxoon bi jeggee ba toog nag mu daal ñëwal sëñ bi ni ko mën kër Mbàkke dama la wax naan kër ci yoon wi loo xam ci ay muslaay ak ñaan nañ ko def ndax noonu bi jege na la waaye li may tontu daal xaw na maa jaaxal sëñ bi ni ko yàlla mu lulul teewe bis bi mooy man xam naan lu am yàlla ma ko dogal yàlla bu dogalee tey jii ma war sama bakkan war fay jóge sama bakkan jóge fi te loolu da koy neex ndax daana wax naan lu ngeen gis yàlla dogal ci man bu leen ko jàppe na xar neex na ma ndax li yàlla def moo rafet ni ko yàlla moom ala kulli xaal dina teewe bis bi buy bakkanam di roj yàlla dana ko teewe bu fi bakkanam waree desit yàlla dana ko teewe yàlla moom mu dul teewe bis bi kon li yoon doon xat-xat moom mu ngi doon delloo ci mu ngi doon kennal yàlla ak doon feddaliwaat tawxiidam jooju mu amoon ci diggante ak boromam kon loolu yaakaar naa ni rek feeñ na ci diggante noon bi waaye feeñ na it ci diggante mag ñooñu ci naar yooyu nga xam ni ñu kay woon lañ te bokkoon ci wala daymaani nga xam ne ñëpp ñoo ko seedeel nga xam ñëpp ko seedeel ci ak kennam daal waaw ci ak kennam ku ñuy wax Mahmoud Daymaani dani ko amsat aleykum bila dul bi baaxiyatun ana laha xiratun maana laha jolofun ni nga Cheikh Ahmadou Bamba sànq ba dëggoon jolof sa tànk ndëggal tànk la dëggoon jolof moo tax Makka nga yuuxu ak Madina
réewu arab bu nu ñu weex ñaa ñuul ña nga yuux ci kaw leen tax lu yuuxu nee na mooy fii la Jolof ak ñee Jolof ci am gi Jolof amoon Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. maanaam am gi waa Jolof am Sëñ Tuubaa. waaw góorewaay. naar bi moom loolu lay ñee. waa Jolof waaw góorewaay. ngir am Seexul Xadiim. Sëñ Tuubaa ngi noonu waa góorewaay. mel ni. waa réew mi xamuñu Sëñ Tuubaa. ndax ku toll ni Seex Ahmadu Bamba. tànn dëkk bii di Sénégal. xam nga Sëñ Tuubaa moom léppam da koo tànn. wallaahi. tànn dëkk bii di Sénégal. ñu gën a fee jamono. te it am lim leen bëggal. ndax sëñ Abdourahmane Mbàkke bokk na ci lan doon seedeel Sëñ Tuubaa daa waxoon ne. huwal karaamatu. wal faqru wal jamaalu. bi ixtisaadu aswadul maadum. ndeysaan. tedd ngeen nit ku ñuul. ndeysaan. ak honneur nit ku ñuul mooy bëgg Sëñ Tuubaa. wallaahi ndeysaan. daal nit ku ñuul bu amee honneur Seexul Xadiim la. ndeysaan. daal ni bëgg Sëñ Tuubaa farata la ci nit ku ñuul. ndax boo doon ak sëñ bi nit ku ñuul day mel ni amul. man li nga wax laay dëgg rek daal ni xubbul xadiimi ala suudaani mu faridul isar rasulu mi raqal mu dillina. ndeysaan. daal ni boo doon ak Sëñ Tuubaa law laaw kaana sudukal maadu. ndeysaan. ndeysaan. kon day mel ni sëriñ bi ñëpp la dimbali. wallaahi. waaye gaa yi yàlla yi jamonoonte nag moom ñëpp dañ koo nangul ak kennam. wallaahi. seedeel ko ko. wallaahi. ci comme ni nga ko indee léegi. mu doon la am solo. wallaahi. kon su ko defee sëy naa li deuxième question bi mooy sëriñ bi. sëriñ bi digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndeysaan. waaw loolu it lu am solo la. ndax Sëñ Tuubaa ku ko xam wala ku ko dégg. da nga xam ni itam jëpp da koo jeexal ci bëgg Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. koo xam ne benn naar gànnaar dafa nekk woon. rabba bi ma rabbal amini xarfan bi xarfin wa ma fil jini sarwa. yow si Ahmadu Bamba dangaa yare comme ni nga xam ne si ni la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare. samkem moom amul ci kaw suuf yow Xaadimu Rasuul. ngir daa yare woon ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yare. dëgg la kon moom Yonent bi xarfan bi xarfin. bi xarfan bi xarfin. ndeysaan. bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam googu. Sëriñ Basiru Mbàkke nee na. Sëriñ Tuubaa gis na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir weeru koor waraa a sitir ndaqiiqin sa faax. nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci ginnaaw rido boo xam ne rido bu transparent la. te nee nañ Sëriñ Tuubaa li ko gënaloo ci àdduna mooy gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa nee na. bu ñu ma joxoon àdduna sépp nee na àdduna sépp bu ñu ko duyoon asamaan suuf duyu ko or ak jama ba mu fees ñu ne ma Ahmadu Bamba yaa ko moom. nee na gis Rasulullaay benn yoon xool Rasulullaay benn yoon moom ko gënal. kon kooku bëggam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay woon na lool. dëgg la. di liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay guddeem ak ay bëccëgam. ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nag ci ay barab yu bare. ba bi mu nekkee ci gàmmu cukkeem bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk nag fa ci bi ko maam Cheikh Anta Gaawaan bi seetsee. dana ko Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam de calal bi ngay seen la toogoon léegi. kon loolu lu kawe la loo xam ne Sëñ Tuubaa fu mu mës a nekk rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na ko fa. diggante bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ak mbooleem mag ñi nañ ci waxee ku mel ne Sëñ Musaa Ka nga xam ni nee na dafa am bis boo xam ni dafa dégg ay jigéen yóbbu ab séet naan ku ànd ak ki ñu àndal lu la neex laaj. loolu diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sëñ Tuubaa ma ngi fay ñëw ci melo. ci nuroo gi nuroo woon. nee na mun leen diglu leen ma delloot fent ab daaj. ba zaahir si di baatin jullee gënu maaj. damay wëlbati mbooleem wayi na soo daan ba fi mbépp di baatin bajeel seetaan. damaa romb sidal mu naan ma kaay laaj ku jiital li ma jiital leen loo neex laaj. ma seet mbir mu jiital juróom ay ngaañ ma faf jug ne ko tubal malaaka day gaañ. te ànd ak ki bu àndal ñu ne ba Tuubaa faral jébbalu moo gën torox su boobaa. defal ànd bi yàlla ak Sëriñ Tuubaa te Yonent bi li séwétal la ngi jublu Tuubaa. ilaa daarikum yaa unaasu tuuboo mu xayyaa ko badri ne la ko taafiir xawaa jëwal us nu mekk téeméer. ku siital ngërëmam de loo neex laaj da ngay saafu ceebu nelaw puuj paaj. këlee jar de ko way mooy xadimu adnaan te maa dib gëwalam moo salañ lu baa jaan. abul faadil xaqan xadimi taaha wasaa situ xabibi wanaa la jaaxaa surtout balla balaa wax ndegam xamoo daam yaaramu sang Mbàkke sangub sëriñ daam. caqab kër maaram muy diggal ba ni raas. caqab kër maaram nee na Sëñ Tuubaa kër maaram bu doon ab seen la wala ab caq Sëñ Tuubaa kër ba. moo tax mu ne ko caqab kër maaram muy diggal ba ni raas. ñett yow ak ñi fi téewal ësal lu seen maas. ma woy fi ndaama la gàttoon ci giti waa faas. taraw yaaram faas ak di jàll mu ko naas. alaa lam tara ay naa yemi sa sayqii kamaalan wa jamaalan asaara was xii
Sëriñ Bamba du seen màppandoo du seen maas na ngeen diglu mbind bi borom aras maas pirum gis bal na wax dinaa ko ñambaas ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa rambaas sëriñ bekk jaraway Mbàkke mooy taas damaa yëpp saxaaram te laaju may paas sëriñ bekk niroog Moustapha sallallahu alayhi wa sallam lay wax moo tax mu ne ko sëriñ bekk niroog Moustapha ba ci móol ne daa niroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñun bindee lépp ñoo ko niroo waaw lépp ñoo ko niroo moo tax mu ne ko sëriñ bekk niroog Moustapha ba ci móol te deexuloon wanguloon fettaxul barim njool sa gaa yu tañu nga tey leme ji rek maar te baatam ba dana cule ba tiimi lax yaar te baatam ba dana cule ba tiimi lax yaar ne na Sëriñ Tuubaa bu daan ree du koy xëy maam daan saxoo muñ nga xam ne dawul ree ca kaw daan saxoo muñ rek fi dem waa gën a rëy mel na ab du jàmbaar xam meewul capitaine wareewu soldaar ni ko nag borom taar bi la semmal la saaru mbargaan Sëriñ Tuubaa dafa rafetoon borom taar bi la semmal la saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan bu tawre du ñëwaatal mu farde Moussa bu indi lu ñëwaatal mu doon Isaa sa géeju xikam raw na géeju Luqmaan sa waxtaanu xaalis sa wala ndox maan xasaay di nga taalif mëni su koo muul ajaay di nga feeñal mëni su koo jeel sa mbóoru ba xale maaraw dabbu su Moussa te way de ya nga dékkal te wun na Isaa ne ko wuti sa lor wi tofal ko busra mu tàggal lor dun yaa ka sàkk uxra la nooxi nda gaalam ko fulku masxuun la sunu sëriñ dafi taalif ci fulku masxuun nga def labbay dul wax ku maak mim suus maqaamaar go xaabal li man ta jëlla anil jiili fa welun li man ta walla karaamay ti jàll si tamutal peñ maqaamam jëlaan ca baru ngay xeeñ maqaamam junee déeg mbóot tey fuur sa raw nga làqoon tax ci laa foor karaamaati jàll si mutum néeg place yi war a màggale si gën a toog kon kenn Sëriñ Tuubaa waaye noonu mu meloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma siroon muy dox jël ab tànkam narkat ak cag dig nee damay ñëw lay ak sama blex nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu jéggi sama blex digg jëm sama beneen lex ngir bëgg goo xam ne bëggoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doon ko topp waxtoom yëpp da koo jeexal ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy génn keroog ci bis bii waral màggal gi li mu wax mooy xarat yow ma sabti saamina sar li xitmatil muxtaar ngir liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li xitmatil muxtaar fii sahri safar kon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokkoon na ci li tax mu génn waaw góori waay bëggoon na li tax mu génn waaw dëgg la kon ku mel noonu foofu mu nekkoon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal bëgg gi waaw ak pas-pas bi ak yitte ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu nekk xaadim rasul moo tax mu nekk xaadim rasul xaadim rasul ab garaat la bu ñu doon jaay ab garaat la bu ñu doon jaay waaw néewul loo xam ne dañ ko bëgg doon ko wala ay campagne tax nga bëgg ko doon waaye looy jëf la waaw góori waay Sëñ Tuubaa takk ndigam liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba raw ci ñëpp góori waay moo tax mu doon xaadim rasul kon li nga wax laa lay dëggal ni sëñ bi kon maanaam léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la te it bi muy jug daa mel ni amoon na ñi mu doon tegtaloo ñoo xam ni waaw da leen doon tegtaloo ngir bëgg a mel ni ñoom ci ak njëlbeen waaw ci ak njëlbeenam waaw waaye ba mu demee ba ca kanam day mel ni dani mel naa ne ñoom waaw ba yàgg sax muy raw naa leen ci mel na Xasan ak Kaab ak ñu mel noonu wajal maqaami maqaama murtada anasi fi xidmati wa ka azana xaradi yàlla maa ngi lay ñaan mel na Xasan ak Kaab ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba yàgg may liqut tama sax-saxaat anil danas surtout xadimal Mustafa mislu anas léegi dañ ñaa ci ay taq-taq mel naa ni anas ak Kaab ci tagg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba yàgg sax mu ni raw naa leen kon pas-pasu sëñ bi ak yitte ji das ko war di waxtaane kon daa gën a bëgg ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a ëpp yitte ci ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu doon xaadim rasul comme ni nga ko waxee léegi kon sëriñ bi léppam yonent bi la génnul yonent bi ndax indi nga ko léegi ni ko sëñ Moussa Ka doon misaale ci lim nuroog yonent bi ci maanaam ci kanam ci ay jëfin ci lépp bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba wax ni dammi wa ahli wa awlaadi fi dawlum abdan xadiman lu muskaana kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo nekkoon léppam ba tax mu doon xaadim rasul ba gaa yàlla yi nga doon wax léegi seedeel ko ak kennam ndax daa man lu kenn mënul def lu kenn mënul moo tax ñu seddee ko ak kennam kon li nga ci indi am na solo lool waaye ba tey génn ñu tam bi muy sëñ bi ak ay mayam ndax bu ne sëñ bi ak ay mayam mooy day valable ci lépp diggante moom ak yàlla lam ci am diggante moom yenn sallallahu alayhi wasallam lam ci am diggante moom ak ñi seqal diine mooy gaa yàlla li comme lañ ko inde diggante moom ak ñëpp rek kon loo ñu mën a indilaat ci may sëriñ bi ndax du jeex wallaay kawe na lool jërëjëf si Ibrahima may sëñ Tuubaa nag mën naa taamu la rek tudd sëñ Daaru Asan Njaay mu doon mag moo xam ni ndax sëñ Tuubaa bu la masaa defar boo delloo fa nga dëkk
dëkk ba nga dëkk sa sant lay sant. ñu am seen doom ñëw jox la ko duñ la wax tur dañ lay jox doom ji rek yaay xool na lu nekk tudde ko. Cheikh Darou Assane Ndiaye moomu ci ay maqaamam. te Sëñ Tuubaa ko defar. ab taalibeem faatu na ci Daaru Ndiaye fu mu dëkk. ñu denc ko ci armeel ba noppi. Cheikh Darou Assane Ndiaye wax ni tey laa njëkk feeñal kii man ci àdduna tey laa ko mujj feeñal ci àdduna. Sëñ Darou Assane Ndiaye ndeysaan daal woo néew bi néew buuy ci bàmmeel bi. Sëñ Darou Assane Ndiaye. mu ne néew bi ci loo nekk mun ko maa ngi fii ci barsàqul mu'miniina di xéewalu ci xéewalu Sëñ Darou Assane Ndiaye yi waxul xéewalu Sëñ Tuubaa de. ci xéewalu Sëñ Darou Assane Ndiaye la wax. Sëñ Darou Assane Ndiaye Sëñ Tuubaa ko defar. waaw xanaa loru rek maam doyoon na ci ndam Sëñ Tuubaa. dëgg la. waaye Sëñ Mansour Diop mag ma ne ko. yow Seexul Xadim ci nguur yàlla gi amu fay toll amu fa ci yam. ndax yàlla mooy defal jaam bi mu mën a dem ci nguuram bi fu ko neex. mu ne ko yow nguuru yàlla gi amu fa ci yam amu fa ci toll. dëgg la yow nguuru yàlla gi fu la neex ci jaare. fu ko neex lay. waaw fu ko neex la ci. nguuru yàlla gi Sëñ Tuubaa amu ci fu mu ci yam. fu ko neex la ci jaare. teg ca ni loo ajaa'ibu. laa yuxsaa lahaa adadun. min hat tasarruf anna maliki lay. sëñ Mansour Diop moom loola teg ci woy woowu nga wax. ndeysaan daal nguuru yàlla gi Sëñ Tuubaa lu ko ci neex soppi. lu ko ci neex def lu ko ci neex dindi. waaw xanaa day feeñ rek ba ko yàlla ne loo neex defal loo bëgg ci mën am ka. akramtani ikraman macha faal ba kullu ma artu min tan faal. dëgg la xanaa kon loolu rek maanaam bokk na ci ay garaat ay tolluwaay. waaye mu wax ne it ni sa maytali xat an bi abdikal xadim. yaa man yaquudu li bu saratan tadoom. nee na fekk jant baa ngi am asamaan si la am mbégteem xaadim rasul di sax dàkk di wéy. ku ñu wax si Abu Muhammad al Kunti boo Njaasaan daa wax ni. inna allaha taala kastafal awliya an maqaamin asisin indahu wala yunaalu ila balaayin min ahsanil balwa falam yara sax ila si ahmad bamba xaadim rasul. nee na yàlla dajale góor yàlla yépp ni leen ko ci mën a yenu yan bii nga xam ne doo lekk ba suur doo naan mandi doo ci say loxo doo sa doom doo dal ci kaw lal. Cheikh boo xam ne nee na bi ko yàlla waxee kenn possible candidat keroog. ku dul Sëñ Tuubaa. mooy yan bii mu yenu woon. yan ba yenoon xutb ya moo tax Sëñ Musaa Ka indi ko. waaw ni ko yan ba yenoon xutb ya ak abdaal ya te attanuñ ko moo ko fab raw gaaña. dëngañ diwee tawatul balaaya suratul lahwaani la am ci laaya. tawatul balaaya. suratul lahwaani. la am ci laaya. mooy suratul baqara. waaw. kon ñaar téeméer ñett. ak juróom-ñetti fukk. waaw ak juróom. moom la Sëñ Musaa Ka naan suratul lahwaani. la am ci laaya loolu la kii waxtu noonu. ñaar téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom. waaw las ko war a teg ci ay natt. waaw ndeysaan. boole ko comme ni nga wax léegi. ndeysaan mi ngi noonu. moo tax mun nga suratul lahwaani la am ci laaya. maqaamaati aqdaabi dahaarini kullihim ku leen boole woon peese nga maqaamam Sëriñ Tuubaa mu wal leen ci ay bootam te wal leen ci ay natoom te am naa ci ay teg ci lu wér ngir dem ak Tuubaa. waaw dahaarini la wax de. waaw dahaari waaw. kulluhum. maanaam ku leen boole woon. peese ak maqaamam Sëriñ Tuubaa. mu wal leen ci ay mbootam. waaw maanaam ku mos a ñëw ci jamono rek. waxul kenn. waaw bu ne woon ku ilif jamonoy sàngam. Sëñ Tuubaa wax dañuy daxaari ni. waaw ku mos a ilif jamono. ñëpp bu leen boole woon teg ci balaas. waaw teg Sëñ Tuubaa ci balaas. mu wat leen. kon day méngoog wala yiy jaaxal te bikke kul la sëxri. foo ko ay ba daati war a fi dëxri sama jaamu yàlla weer. bu ñu ko tegee ci balaas. ak képp ku mas a jaamu yàlla. teg ci balaas rëng ji fooy toll du ko dégg. wallaay waaw si doole Sëñ Tuubaa jaay fu. kon may sëñ bi kenn mënu koo takk. wallaay kenn mënu koo xiyaas. wallaahi ci ni nga ko indee. mi ngi noonu. kon bisimilah dawal. waaw doon koo xam ni ku kay wol ay jëf. ba day Sëñ Musaa Ka day wax ni yaa axla bërri. wana gaay jéeri. yaa axla bahri géej ak jéeri. Muuru Mbàkke lim na fépp woote na fépp fañ na aaju ñëpp waaye raw na ñëpp. njol Makka moo nekk noonu doxal ir naa la sallallahu alayhi wa sallam. te bu ragal lori mbindeef wér naa la. waaw bu ragal lori mbindeef. ndax yàlla rek la gëmoon. bu ragal lori mbindeef wér naa la. lastu ak xaafa xalqa durra baadama fu waxtu amriya ila rabbi sama. keroog la ñu war ca ndar. gaa yi tampe ba mu les ko mën ci góor ñi moom du tampe. déedéet keroog buru woon ki mën ci góor ñi. tampe daj Cheikh Bamba di baab góor ñi. wallaay wér na. mu ndar googu rek dafa waral lu doy waar. dafa waral lu doy waar. muy ñaar rakkam yooyu. ñaar rakkay ndar. waaw ñaar rakkay ndar. dëgg la. nga xam ni keroog bu mu ñëwee. te li gën a doy waar mooy góor loolu bi ñu wax ak ñoom daa déggoon arab. arab ju leer naa ñu leen wax ne leen ana mudabbirul umuur. maa yàlla. waxu leen jenn wax joo xam dañu am sunu maam yi dañu faa nekkoon dégguñu woon li muy wax. wax ju leer naa ñu leen wax maa yàlla.
maa yor mbir lu ma neex doxal ñëpp xam nañ ne li mu wax du dëgg waaye ku ci tontu sax day xañ na ci si Ahmadu Bamba ci turaay ba ci at yu néew ya wax nañu bu mu jógee dañu ko doon Ahmadu jekkil di nga xëccaan bu mi naan ko lekk joraay bi jeex ku dem sa kër nga waxoo dëgg te booba ñeent fukki at la am. boobu ñeent fukki at la am waaw ci muy jëmm joo xam ni maanaam ci maanaam bu ñu waaw bu ñu waxoon waaw ak fitam moo ko mayoon loolu ak jàmbaaram waaw ak jàmbaaram ak jomam waaw daal di waaxu bu fekk góoram fa mu taxaw mu jël baaraam ba di nga gësam di diggante kasal ba ak jëba naan nga kësab te mu dabara umur xayul laa yemoot wastamut insha allahu nga xari yàlla mi nga ne moom nga dafay sax dàkk di wéy moom da koy faatu daal koy jee xamal daa koy tagal sax ni yow mii sa dund la ci des daa bëriwul waaw say fan la ci des bëriwul ci at moomu la góorlul faatu mu wax ni li baana kawnu jumlatal umuri li saarifil mawti ilal amiri nekkal gi ma nekkal yàlla leer na ma nañ ba mu jëlee léegi yëm ci góorlóor bi muy en 1895 waaw nekkal gi mu nekk yàlla moo tax yàlla xamal ko géwél sarar bi dafa war a faatu waaw góor waay macha allah kon nga xam ni waaw sëriñ bi lim am lépp ci wéetal yàlla la ko am waaw mu ngi noonu ak kennal yàlla ak ber yàlla damay faral di wax ni Sëriñ Tuubaa maanaam bu ñuy jàngale kennal yàlla ak ber yàlla ak wéetal yàlla exemple bi gën a mag ci àdduna mooy Sëriñ Tuubaa wallaahi ndax doy na ci rek ñu ni Sëriñ Tuubaa day ku ma sa daje ak say noon ya nga dajeel noonu Sëriñ Tuubaa dajeel ñoo gën a bon te ku mës a jug di xeex ak islaam ànd nga ak mbooloo mennum Seexul Xadiim moo mës a jug ànd moom dong te moom rek moo mës a jug xeex ak tubaab bi réussir Mamadou Lamine Daraame ba muy daje ak tubaab bi ànd ak juróomi junni taalibe bi teewul dañ koo gàllankoor Mabbu Jaxu Ba dañ koo gàllankoor Omar Fitiwu Taal dañ koo gàllankoor nga xam ni boo doon lim du jeex Sëriñ Tuubaa moom doo nga ànd bi muy génn àndut ak kenn xalima ak daa gim doon bind xalima gi ak daa ji mu daan yor ak kër yi mu daan bind wax ne yëf yi wala dëgëj la dana mokk te dara du yëngu kon loolu da ci jàngate di nekkal yàlla ak wéetal yàlla amul lu ko gën a nekk kaaraange nag sëñ bi gën gi mu gën a nekk wéetal yàlla ñëpp moo tax suñu borom aar ko nu mu aarewul kenn ahsaani allahu fi ruuxi wa fi badani man laa yuraa lii siwa zaatin bi laa tuhami yàlla lu taxaw may sama yaram may attan lu kenn attanul wala ci sama ruu dama ko gëmee noo xam ne kenn gëmee wuñu ko moo tax yàlla may ma loo xam ne may ko kenn ci mayam yi nekk rek ba tey génnuñu si may yi yaa ngi ci ndar Sëñ Tuubaa daj fa ay coono yi métti daj fa ay coono ndeysaan nga xam ni ku ñu wax am na maanaam ci gaa yooyu nga xam ni bi mu fa dundee loolu muy en 1895 bu dund fa natt yooyu nag nga xam ne ndar googu def na fa def na fa 40 jours yu manqué ñaari fan 38 jours la def ndar dëgg la 38 jours la def ndar nga xam ni bi mu nekkee ndar sax nekk na ndar lu yàgg maanaam kenn xamul fa la nekk maanaam jamono boobu Sëñ Tuubaa daa mel ne la réeroon waaye murid bu mag ba murid bu baax ba taalibe bu mag ba di Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin moo doon gëstu dafa ay recherche ba xam fi Sëñ Tuubaa nekk ci Ndar ba xam fi Sëñ Tuubaa nekk ci réew mi nekk boobu ma nga Ndar bi ñu ko àttee le 5 septembre ñu nga àttee le 5 septembre nga xam ne en 1895 googu ci la yàlla néewee partenaire ba doo ab doomu aadama sañ taxaw na ma yàlla te kenn néew ko yow a te kenn néew ko du yow it maanaam en 1895 ci la yàlla néew ay partenaire maanaam sëñ bi daal moom la yàlla dese woon ci benn point boo xam ne bu esegoon rek waaw mi ngi noonu moo tax benn tubaab wax ko ni ko en définitive 1895 la conquête du Sénégal a été pratiquement achevée tout événement se sont passés sous la sédde futur chef de Mouride Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul kon loolu day wane ni 1895 benn sëriñ moo fi amoon ndax nee na suñu maam yi dañ leen a notoon ki leen solaasee may leen jàmm mooy Sëriñ Tuubaa mooy li nga doon wax la waaye dëgg wallaahi waaw góor waay nga xam ni kon noonu la demee ba mu fa jógee nag maam nga xam ne ba mu fa jógee taxul natt yu jeex dafaa jógee ñëwaat Ndakaaru bi mu ñëwee Ndakaaru yi muy ñaari guddeem yu métti yooyu nga xam ne muy ñaari guddi yu métti sar ñu dëkk ci néeg boo xam ne wax nañ sax ñenn sax wax nañ dañoo képp bund bi ci kawam te bu ne jëyi tànk nday jooram bi rab gi da ko bund ba sar génnal ci bitti mu daal jëkkëram teg benn tànk bi des
nga xam ne ki ko njëkk a fekk wax nañ ni mooy Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam. ni ko Ahmadu Bamba fàttali ko saxabatal am dal. ka nga fekkaat mooy soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso. ni ko Ahmadu Bamba muñal. keroog bi nga gënee àdduna nga wax da nga jëfal si yàlla sa borom lu ko góor ma sa jëfal keroog bi nga gënee àdduna rek nga ko wax. waaw ni ko maay seere keroog bi nga gënee àdduna nga wax da nga jëfal yàlla sa borom lu ko góor ma sa jëfal. nga xam ni boo toppee mboolem si Seexul Xadiim fi mu jaar amul fenn fooy dégg Sëñ Tuubaa wax ni lañu fa def su ma ko fàttalikoo sama xel dina dem jeexal xeex tubaab bi loolu ci Ndakaaru googu rek la ma sa waxee ni. Ndakaaru gi rek waaw Ndakaaru rek la ma sa waxee ni. quand je me souviens de ce loos il me prenait la des armes contre les ennemis mais le prophète Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qui me dit constant un morassement de la victoire finale. isa sakkaru salikal mabita wa salikal amir wa sabu tarib ilal jeexati bil arma nafsi wala kin sabanil ma nga xam ne kon naroon naa fayandoo tubaab yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko bu ko def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci génnee. nga xam ne Ndakaaru rek la ma sa waxee loolu ngir coono boo xam dunu naka Ndakaaru mu ñaari guddi métti yooyu. waaye tey jii nii sëñ menn mag dane ko. sëñ Bay Jaxate sa wax ji suuxal na mbooleem wax ji ni ma sa wax. sa jëf ci suuxal na mbooleem jëf ni ma sa jëf. sa jëm mu suuxal na mbooleem jëmmi nit ju ñu gis ak jëmmi nit ju ñu déggoon yàlla mën na la lëf. kenn mës a jëf li nga jëf kenn dootul jëf li nga jëf kenn mës la mel ni nga mel kenn dootul mel ni nga mel. déedéet kon Serigne Touba jaam ko de yàlla yi bu ñu dewee jëm seen borom ke jël na ca kanam te jël pied sëñ Moulay bu sa nee mooy Serigne Touba. waaye tey jii jullit ñaa ngi baas di riir wet gu nekk jërëjëf Seexul Xadiim te kenn mënu ko faj. wallaay wér na. loolu nag Serigne Touba ab liggéey bu rëy boo xam ne liggéey na ci digganteem ak boromam ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci digganteem ak gaa yu baax yi moo tax tey jii mu megsi fi megsi. dëgg la ngir liggéey bu mat sëkk boo xam ne Serigne Touba liggéey na ko. kon ku mel noonu nag bu ñu ko yàlla wërsëgalee. war nañoo góorgóor jëmmam. te xam ne Serigne Touba fu nekk yegg na fa ci ay tolluwaay. am na ku ñuy wax Ibnu Malik. Ibnu Malik génn àdduna ba ay yaxam war a seey. benn bi suñu julli fajar ci jàkka ji Serigne Touba yéex a ñëw. te mag ñi baaxoo wuñ daa ko gis mu yéex a ñëw. biñ tàbbee julli mu leen xanaa yéex a ñëw gi jaaxal na leen ñu ne ko waa Mbàkke mu leen Ibnu Malik de moo fa ñëwoon Ibnu Malik moo fa ñëwoon. Ibnu Malik moo xam faatu na moo téléphone Alfiya. waaw Ibnu Malik. waaw daal laa ñëwoon ci kër ga doon ma ndokkeel ci ay bëy di ma bindoon muy ay bëy di ma bindoon bëy laa teelootul. dëgg la waaye muy jaami karaamatul awliya. xam naa bayit bi moo xaw a. bayit bi moo xaw a réer. Imam Malik waaw Imam Malik ñëwoon ngir doon ko ndokkeel. fekk sëñ bi daa bind xasaayit. fekk daa bind xasaayit. rabbu ca wenn bayit boo xam ne Imam Malik moo ko taalifoon. sëñ bi ñëw doon ko Imam Malik ñëw doon ko ndokkeel ci bayit woowu mu dugal ci biir xasida bi. ngir bi bayit bi mu ko tuddee. Imam Malik daa yëg ak yokk daraja ci diggante ak boromam maanaam sëñ bi. lu mu laal moo gën lu mu laalul. ndax mboolem gaa yàlla yi fi ne. ñi bindoon ci ay téere am na ñun dañoo ñëwaat jamono sàkku sëñ bi yeesal seen téere di bindoon ndax sëñ bi bindam daa barkeel boo déggee ñu naan sëñ Tuubaa nee na tijaan nangam naña xaadir nangam loolu ko waral mooy sëñ Tuubaa bu jël woon wirdu tijaan ba tey wirdu tijaan fay na bu yàgg wallaahi waaye jël gi mu ko jël moo tax mu am barke ba tey jii ni ñu koy jëriñoo bu jaari woon ci wirdu xaadir ba tey fay na bu yàgg waaye ñoom borom wirdee ñu ñëwaat ci jamono dénk ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa jaar ci ab diir bu gàtt looloo waral nag tey jii seen wirdu yi am barke noonu nag la imaam yi def bi sëñ bi tuddee bayatam woowu mu ñëw njéeréem ngir di ndokkeel sëñ bi ndax bi mu ko tuddee yëg na daraja bi gën a yokkaat ci moom joo xam ne ba mu ko tuddagul amagu ko Sëñ Tuubaa kon léppam daa barkeel ci comme ni nga ko waxee kon sëriñ bi ay mayam moom mbooleem gaa yàlla yëpp dañ koo nam mbooleem gaa yàlla yëpp dañ koo seede ña wëy ak ñim jamonoonteel ak ñii ñëwaat kenn ku ci ne ku am tomb ci yàlla rek xam nga ni sëñ bi maanaam xejji boromam la boo xam ni maanaam kenn la ci ni ko sëñ Muntaxaa day waxe maanaam sëñ bi gàccaal na képp ku mës a liggéeyal yàlla ndax ku mës a ñëw ci kaw suuf liggéeyal yàlla sëñ bi liggéeyal na yàlla liggéey goo xam ne gàccaal na sab liggéey te loolu mooy li wér sëñ Tuubaa dañuy mënusul badal islam illa zamanina hësa fa man qaala lakum annu wasala ila rabbihi kama wasaltu ilayhi faxulu kasabta islam bam sosoo ba fii ma wax ak yéen nii ma yegg ci yàlla kenn yëgguwul noonu ci yàlla te ku ngeen dégg mu ni nii ma yegg ci yàlla noonu la yegg ci yàlla nee na ko kàcc nga loolu nag ay jëfam moom moo tax comme ni nga ko indee ak dogom moom moo tax
ak yitteem ju réy moom moo tax ñu war a jàng ci Sëñ Tuubaa pas-pas ak yitte ndax yoonu murit daa bokk ci yoonu yitte ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñëw ca Mbàkke Kajoor booba bi sëñ bi woote yoonu murit ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu Mbàkke Kajoor bokk na ci lam ko wax bu yemate ci njàngalem kese sa taalibe yi dee yet ci yitte ndax jàng baax na waaye fexe ba li ngay jàng di ko jëfe moom moo gën rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim dars faqat Yonent bi nag sëñ bi nag di jàngal mag ñi di leen tërbiya di leen yeggali ci seen borom moo tax fenn fu ne waaye daan fa ñëw daan jébbalu mbooloo mi di bari tasiru ilayna sarxan wa maxriban fa min rakibin bara wa min rakibin baxra min al shami jaatu wa fuutu wa makkata wa min taybatin jaau wa misra fenn fu ne waaye di fa ñëw lu ko waral mooy sëriñ bi jige gim gën a jige ñëpp ca boroomam moo waral ku bëgg yàlla ku ne ñëw jox ko sa bopp te Sëñ Tuubaa ku jamonanteeg moom te joxu ko sa bopp ëllëg yomal xiyaam sawara nga jëm Cheikh Sidiye Baba nee na dama naan fëgg buntu kër déedéet sëñ jiiri warat sugg nee dama naan fëgg buntu kër yàlla yi waaye suñu borom ma xamal ni adduna moom lenn fi des ñaara fi des wilaaya gu ànd ku sërif Cheikh Saadu Habib moo ko moom la ci des Ahmadou Bamba ko moom ku jamonanteeg moom te nunguloo ko dëgg goo fi indi ma def ko fet mu dem daal di jaayanteeg Sëñ Tuubaa kon loolu day wane ni may sëriñ bi moom daaw yaatu wala gaan ci àdduna bépp na ko sa siiree waxee rek innama cheikhu nihmatan awlaha ak xéwal la goo xam ne maanaam ñëpp ñoo ci jariñ kon Sëñ Tuubaa ay mayam ba su ko doon waxtaane des ci àdduna sax du jeex ndax liñ ci indi rek daa doy sëkk ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm masha Allah waxtaan wi am na solo tey neex na tegu na ci xam-xam kon kàddu yooyu tëjee rek bu ko defee ñu tëj émission bi insha Allah jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax foofu nga daanal rek am na solo daanaka waxtaan nga Sëñ Tuubaa xayru jëmina alamina xaddamahu ala braya samadu laa bëggoon indi léegi ci baytu Imam Malik ndeysaan waaye foofu nga wax léegi xel day fat waaw muy day wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ma yar leen ci yitte rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat nee na yitte ji nag mooy fexe ba xalimay seen borom ja buy daw ci aliwel max foofu ngeen dégg kij da waaye doo am jàng kese kon loolu lu kawe la loo xam Sëñ Tuubaa da doon yar mag ñi fexe ba fekk jotaay ba waaw fekk jotaay ba si amul faa jamañan waaw yaakaar naa bi sëñ bi wootee yoonu murit waaw moom dane woon jurul muy jébbul waaw ndax bu malaaka yi deyaale mi ngi koy dégg waaw mi ngi koy dégg Sëñ Tuubaa ne ko fekk ko moo gën a wóor waaw moom mu daal di ñëw daal di jaayante waaw góor mu daal di jaayante si amul faa jamañan waaw Sëñ Tuubaa noonu la meloon ñoom te sëñ amul faa jamañan moom daal lànk ba yoon a jébbul sëñ bi ko lool ni ko dégg deyaale yomb na waaye fekk ko gën a wóor fekk ko gën a wóor waaw lu wér mu daal di ñëw daal di jaayante ak sëñ bi kon sëñ bi maanaam yàlla da koo defal loo xam ni kenn amu ko daal tey lu tax yàlla defal ko mooy sëñ bi daa ëpp sëf ñëpp xam nga yàlla tamit ku ko gën a gëm gën ko wóolu rek suñu borom faralantewul ka gën a sëñ Moussa Ka dañu ko ka gën a xejjay gën a gis nattom ya ka gën a jege pays baay gën a gis tiisam ya te yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko baa ko muy baal te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ aw ca yanam ba maanaam nga muñ Sëñ Tuubaa daa dàq muñ ñëpp moo tax Sëñ Tuubaa yonente bi yàlla yan ko loo xam ne mosu koo yan kenn mu yanu ko nag muñ gu rafet yàlla fay ko nag loo xam ne fay ko kenn defal ko loo xam ne waxtu wu nekk bàmba ji di gën di yokk yëf yi gën di yëngu mooy màggal Tuubaa doo dégg ñu ni màggalu ren gi bu daagaa ko dàq loolu du am loolu li ko waral mooy sëñ bi mbiram waxtu wu nekk rek day gën di kawe moom nee na maa xew te ginnaaw bi ma xewee kenn dootul xew wallaahi te it xew gi ma xew damay xew ba àjjana li jutta bi tamkiini wa rusuuxi wa hëbta li mawaahi bi suyuuxi wirasatan minka ilayya lil jinaan wa lii siwaaya yente hii day xusama maa xew tey maa xew suba damay xew ba àjjana kon sëñ bi rekk xew kon nag waxtaane ko sax da ngay dugg ci biir xewam bi waaw kon yàlla na sëñ bi dolli tawfeex waaw defal ñu jàmm ban yàgg koo taxawee bëgg nañ lool wax dëgg yàlla ndax déplacement rek dafa kawe tey bu ñu la ko waxee tegoo ñu benn coono nga ñëw ànd ak ñun waxtaan wi kon ñu ngi ci la ci sant bu baax di ñaan li nga nekk suñu borom defal la ci ay tawfeex ba fi bëgg a yegg nga yegg ko fi bu la daa am kàddoo ci sànni nga sànniwaat ko ci bu ñu tëj waaw xanaa daanaka kon mën nañoo yem foofu rek waaw ndax am na solo li nga wax sànq ci Sëñ Tuubaa yi dama koy gën a firndeel rek mooy Sëñ Tuubaa xew ngay wax ne moom lay xew ba àjjana wallaay maanaam loolu daa feeñ rek ci bisu màggalam gi nga xam ci lañ jëm di jaan yàlla yóbbuñu ci jàmm amiin Baye Ndiaga Diop Baye Fall yàlla na yàlla dolli kay leer waaw jàmbaara woon ndeysaan da doon wax naan te loolu Sëñ Tuubaa ko wax nee na àjjana amul bis
àjjana mu bis waaye bu dee jaam ba tàbbi àjjana ëllëg nee na fukki fan ak juróom-ñett ñëwatee aljana dañ koy yëg ndax day soppi ko bànneex soppi ko ab taar ba ñu laaj lu xew ñu ne màggal gi nga xam ni moo am Tuubaa te Cheikh Ahmadou Bamba fi may daane rek nga xam daal di wax ni innal lazina sahidul mahrika wa jaadul kuffaara wal musrika wali nawaalun wa kulluhum yaxbituni wa kulluhum saahil watani nee na ku ànd ak daal di wax ni ku ànd ak rasulullahi ku mas a ànd ak moom jam nga xeej mbaa njablu xeej nee na waaye bis màggal Tuubaa ñëpp lay ñëw ngir ñeema ci li ma yàlla jox wali nawaalun wa kulluhum yaxbituni wa kulluhum saahil watani kon xanaa rek di gërëm ñëpp di sant mboolem koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel sëñ Ibrahima ñu ngi lay gërëm baax baax di la sant comme ni nga ko waxee léegi rek jërëjëf ndax nun moom sëñ Tuubaa doo ko nu ñor dëgg la waaw sëñ Tuubaa da ngay ñor buñ ñu woowee ngir sëñ Tuubaa waaw dafa ñu jaral lu nekk ndax amuñu yitte ju lu moom amuñu soxla ju lu moom waaw di gërëm mbooleem waa Géejawaay gi nga xam ne fa lañ bàyyi koo di gërëm ñëpp di sant ñëpp waaw di ñaan rek yàlla dool ñu tawfeex te defal ñu taysiir di ñaan télé bi nga xam ne mooy Nourou Darayni TV sunu borom yokk ko ba mu bokk ca télé yi gën a mag amiin bi jaay seelu Xadim mi nga xam amuñu ku dul moom amiin kon wa aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil jërëjëf Seydina Alioune ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm ci waxtaan wi am na solo lool macha allah yàlla na yàlla yokk xam-xam bi gën laa dëgëral gën laa defal tawféex ba li nga bëgg ci sëriñ bi ak li nga am yéene waxtaane ku tedd gi lépp nga matale ko ci barkeb Seexul Xadim mbokk yi seen émission jaar-jaari sëriñ bi tey ñu àndoon ak yéen Seydina Alioune Diouf nekk waxtaankat di jàmbaar waaye tey nag émission bi ku ñu sponsorité mooy Aquaterra di ndox mu neex ndox moo xam ne ndox mu sell macha allah képp koo soxla rek ci màggal gi incha allah dana am fépp nga xam ne incha allah des na bàyyi numéro yi ci suuf ku ko soxla rek boo wootee fa mën a nekk ci Sénégal di incha allah dana disponible ndox mu neex la ndox mu sell la ndox moo xam ne naan ko daal am na solo ndax oyof na neex na tabarkàlla kon nag na mbokk yëpp daw dem wuti Aquaterra ndax mooy ndox mu baax mi mooy ndox mu neex mi waaw kon maa ngi jéggulu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati.